xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Président de la République bu réewum Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Union européenne daan na koy distingué wala sax Union africaine daan na koy distingué ngir leadership bi nga xam ne am na ko ci àdduna bi ci wàllum ndox mi. Union africaine daan nay décerné président sénégalais bii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye le prestigieuse présidentielle Global Water Changemaker Award 2025. loolu nag daal di wane rek engagement bi nga xam ne am na ko ci lu jëm ci wàllum sécurité hydrique mondiale. mu nekk ab distinction boo xam nag daan nañ koy annoncé fële ca Cape Town ci ab sommet africain boo xam ne dañ ko doon amal ci lu jëm ci wàllum investissement ci wàllum ndox mi. waaye nag daal ba tey loolu yi ñi nga xam ñoo di co-organisation yi nag daal le président Sénégal ak président Émirats arabes unis ak conférence des nations unies ñoo ko doon def nag ci ndox mi wala ñu war koo amal ci atum 2026. waaye nag daal ak rôle bu am solo bi nga xam nag daal réew yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi daan nañ koy def jëmale ko ci wàllum ndox. Sénégal nag daan na ci imposé wu comme ab acteur bu am solo lool ci taxawal gi nga xam ne taxawal nañ boobu les projet rawatina nag daal projet bu mag bi nga xam ne mooy transfert de l'eau et le programme des autoroutes de l'eau maanaam daal ak programme kon bi nga xam ne am nañ ko mu ñeel mbirum autorité de l'eau bi. loolu nag daal ñu daal di koy def ngir assurer ak li nga xam ne nag moo nit ñi daal di mën a jot ci ndox ci jotin woo xam ni wu am solo lay doon waaye tamit nekk lu mën a yàgg lool. waaye nag daal ci li nga xam ne tamit moo di ressources yi am daal di koy jaarale ci li nga xam territoire représenté yooyu nag daal ci boobu lépp sommet le ministre Cheikh Tidiane Dièye moom mi tamit daal daan na ci àddu. ba tey nag daal ñuy xam ne ni moom mi nga xam ne moo di réew mi daan nay jiital bu baax a baax modèle de partenariat public privé. loolu yi nekk nag loo xam ne lu am solo lay doon waaye ñu daal di koy nangu nag à l'échelle internationale. waaye nag daal di réaffirmer bu baax a baax engagement bi nga xam ne am nañ ko ak objectif bi ñu am daal ngir lu jëm ci wàllum développement durable et agenda africain mondial de l'eau. liberté provisoire daan nañ koy bañal Lat Diop daan nay des kon ca kaso ba say loolu ñu ci xaar nag kon cour suprême. parquet général daan nay bloqué décision bi nga xam ne chambre d'accusation financière daan na koy jël daal di accordé woon Lat Diop ab liberté provisoire ak assignation à résidence en porte de bracelet électronique. maanaam daal kon ñu daal di koy mayoon liberté provisoire ngir nag mu daal di mën a takk ab bracelet électronique di des ci këram. moom mu nekkoon ministre des sports nekk ex-directeur général de l'ONAS moom mii kon daan nañ koy daal nay des kon ca kaso ba tey ginnaaw bi nga xamee nag parquet bi daan nay annoncé ab pourvoi en cassation. loolu nag daal kon mbir mi mën nañoo wax ni verdict bi mi ngi dépendre jamono ji kon ca cour suprême. mu nekk en détention depuis ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru septembre atum 2024 moom Lat Diop mii ñu ngi koy toppee détournement des deniers publics, blanchiment des capitaux, extorsion des fonds ci mbirum 8 milliards de francs CFA. mu nekk nag ab situation boo xam ne bu doy waar la lool moom Lat Diop mii nag daal jamono ji kon mën nañoo wax ni dafay desandi ci kaso di xaar rek li nga xam ni moo di ndogal bi tukkee ci cour suprême ginnaaw bi nga xamee ni daan nañ koy accordé loon ab liberté provisoire bu wan nag assignation à domicile, port de bracelet électronique. waaye loolu yi parquet bi moo ko daal di bañ daal di intercepté ab appel ci boobu lépp appel kon loolu yi moo tax Lat Diop dafay wéy di nekk ni ca kaso ba nag li nga xam ni moo di cour suprême daal di jël décision bi nga xam ni kon mooy décision bu mujj ngir xam ndax Lat Diop dafay ñibbi waat ci ak njabootam wala dafay wéy di des ci kaso ba tey. ñaari figure yoo xam nag daal mën nañoo wax ni dañoo daal di fay. le journaliste Alassane Cissé et le comédien Jacques Martial ñoom ñi ñoo daal di génn àdduna. journaliste sénégalais bii di Alassane Cissé nekk ancien présentateur vedette du journal télévisé de 20h ci rajo télévision Sénégal bii di RTS moom mi daan nay génn àdduna mercredi ci Dakar ginnaaw nag ab feebar boo xam daan na koy daloon moom mi nga xam ne mu nga génne ca CESTI ci atum 1997 moom mi nag daal daan na yéegaloon échelon yi bu baax a baax ci télévision publique yi nga xam ne nag daal mooy muy rajo télévision Sénégal. waaye nag daal moom mi moo dirigé woon sax département de l'information ginnaaw bi nga xamee nag daal daan nay génn àdduna daan nañu gis nag ay hommage yu bëree bëri rawatina nag ci ñi nga xam ne ñoo taskatu xabaar yi. waaye nag daal moom mi ci même bis bi nag ki nga xam ne moo di Jacques Martial di ab comédien français nekk koo xam ne nag ca Guadeloupe fa la dëkk ay atam toll ci 69 ans moom mi mu daal di interprété woon ay rôle yu bëree bëri daal koy xamoon nag ci Cahiers d'un retour au pays natal
loolu yi nag daal mu nekkoon ab film bu marqué woon ñu baree bari rawatina nag ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi ci ab performance boo xam def na ko ci atum 2008 ci institut français bu Liverpool Sédar Senghor ci carrière am nag daan na jalonné ay rôle yu am solo lool waaye moom mi nag daan nay porté woon ab message ak engagement culturel bu fool lool rawatina nag lien yi nga xam ne amoon na ko ak africain yi wala sax réewu Afrique yi moom mi kon daan nay génn àdduna. ca mbirum démolition ba ca Ziguinchor maire ba di Djibril Sonko daan nañ koy convoqué ca police le maire de Ziguinchor Djibril Sonko daan nañ koy diglu alxames fukki fan ak ñeent ci weeru août atum 2025 ci commissariat de Yaama Tooñ ngir nag daal ci mbirum enquête boo xam dañ koo tijji ci ab destruction présumée des biens appartenant à autrui maanaam daal toj goo xam ne kon dañ koo toj alalu jàmbur wala yàq guñ yàq alalu jàmbur convocation boobu nag daal mi ngi am ginnaaw ba ñu jàppee lu toll ci fukki agent yoo xam ni jàpp nañ leen ñu nekk ay agents municipaux ñu leen di giiñ nag li nga xam ni moo di toj ab bâtiment boo xam ni bâtiment wu jàmbur la nekk nag loo xam ni ñoom ñi ci loolu lañ leen di woowee mbir mi nag mi ngi xew ca Ziguinchor ginnaaw bi nga xamee ne nag ñoom ñi daan nañ leen di placer en garde à vue ñu leen di suspecté nag ca commissariat local ab partie d'entre eux a déjà été déféré devant le procureur maanaam loolu leen ci ñoom kon daan nañ leen di déféré ca procureur mardi bi ñu weesu waaye nag daal ñeneen ñi ñoom ñi ci jeudi bii nag daal war nañ leen rek déglu waaye maire bi daan na ci bokk mu nekk nag mbir moo xam ne ab élément la bu yees situation climatique politique ay administrative bu am ca ville ba Grand Magal de Touba ñaar fukki nit ak benn ñoo ci génn àdduna ci 640 victimes maanaam kon ci juróom-benni téeméeri nit yoo xam ne daal daan nay tegal ñeent fukk loolu yi ñaar fukk ak benn ñoo daal di génn àdduna loolu yi le pompier yi daal di recensé. jamono ji nga xamee ni kon ñu ngi doon amal Magalu Touba 130e édition muy téeméer ak fanweer ak benn ci édition di Grand Magal de Touba l'unité de la brigade nationale des sapeurs pompiers daan nañ effectuer mercredi 13 août à 18h ab total de 395 interventions loolu nag daal di touché 640 personnes waaye ñaar fukki ya ak benn nag dañoo génn àdduna commandant Yatma Dieye daan nay wax nag la majorité des interventions sont liées à des accidents de la route maanaam kon li ëpp ci intervention yi nag daal ay accidents de la route moo ko daal di waral mu wax nag daal 240 incidents routiers ont été enregistrés causant 575 blessés maanaam daal kon ñaar téeméer ak ñeent fukk ci ay incidents yoo xam ne ci tali bi la am daan nañ koy enregistré loolu waral juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom yoo xam daan nañ ci jëlee ay gaañu waaye tamit ak fukki nit ak juróom-ñett yoo xam daan nañ ci ñàkk seen bakkan ñun nag daal moto yi daan nañu impliqué bu baax a baax lu toll ci 135 accidents répertoriés maanaam daal kon téeméeri accident ak fanweeri juróom yoo xam ci ay moto la ak 165 blessés yoo xam ci ay moto la muy téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom ak fukki nit ak benn yoo xam ne dañ cee génn àdduna mu nekk nag ay chiffres yoo xam ni chiffre la yu doy waar lool di leen ñaanal bu baax a baax saa borom jéggal leen taxaar leen aljana di ñaan yàlla nanguñu suñu màggal di joxe dig daje ba ëllëg incha allah ci yeneen i xibaar jërë ngeen jëf.